jërëjëf mbokk internet ci buru ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen ndokkeel del sot ak yéen ci benn jotaay xam-xam kenn fii dara xam ngeen ko soxna Aada Seexu yàlla bi mbokk mi Ndeye Khady Ndiaye dafa def sortie ñu ànd man ak yéen dem si naan extrait bi ñëwaat. alxuraan laa yor karim aji nga ne man maa la wax ne nga naan kafe ak xaw ma lan nga boole ak moom pour sa ëmb bi dañ nga ne yow bi ngay génn kër gi kenn dàqu la yow yaa demal sa bopp nga daw dem sa kër maam nga ne ba ngay duggaat ci biir kër gi man maa la woo téléphone na la ñëwal parce que kër gi lu fi nekkoon amatu fi bu fekkee sama kër am na massage bëri wala yow bi ngay génn kër gi man dàquma la wala man maa la woo téléphone ne la ñëwaat ci kër gi wala mu wax la ne la jëlal café nga naan ko pour sa ëmb bi dañ kaamil alxuraan laa yor bu fekkee loolu laal naa ci dara yal na ma yàlla suñ borom bi toroxal yal naa alaku si lu yàlla suñ borom bi bind ma gën see yées yal naa yàqu ba faw ba Sénégal yëpp. Soxna Aada seetaane noonu nañ ko Ndeye Khady Ndiaye yor kaamil ci waxam bu njëkk ne 2008 laa dem Màkka yor kaamil ne billahi wallahi wa taala barke alxuraan bu dee aji saar lii mooy waxal dëgg na yàlla dëgg la yàlla na ma yàlla àtteeg moom barki dem ñu gis revirement de situation mu taxaw ne Sénégal yi baal leen ma àq aji saar baal ma àq weddi wat boppam defe naa seetaan nga ko te fan yële yaa ngi alerté ci ay pexe yu jigéen jiite fas yéene dugal Ousmane Sonko ci góor te Soxna Aada nuyu naa la. awuzu billahi mina shaytaani rajim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli zalika fadlullah yuti ma yasha wallahu zul fadlil azim alaaji buur ça va pas comme toujours ah macha allah. li ko tàmbalee boobu yàggul. ma tàmbalee la. nga tàmbalee sañse yàggul. yàggul. Soxna yow est-ce que amoo tuuti soxor. sa diggante yàlla est-ce que tegoo ma bët. waree daal loo waaye barke yàlla damaa sonn. est-ce que tegoo ma bët di ko nëbb. sa tooy gi dina gën a yokk. lu ko yokk. da nga sonn doo noppalu nit day noppalu. góor bu noppaloo rek daa dee. góor bu noppaloo daa dee. rek daa dee. ah kon jéggi pare leen pour teeñ. ana sa jëkkër du ma mënoon liggéey na. ka sa jëkkër liggéey na. ah mais day mais c'est ça la noppalu de. yow mi jigéen sax noppaloo toog ci te baa guddi suba ak ngoon pour rek satisfaire say client. boo man gaynde la. ah léegi man lan laa. the king of the. as a lion. léegi man lan laa man. big lion bu jigéen bàyyi ne. man muus laa. yow kii nga till. till. moo tax nga bëri problème. dama bëri problème. chaque jour dag may indil ay problème. fan laa indi problème. keroog contingent bi dañoo wàcc fi fekk nga dem waaye dañ la doon dëbb ba nga nooy sonn naa laa kii sonal na ma. Soxna Aada neewoon nga ay pexe yu jigéen jiiti. ak i jëm góor ci Ousmane Sonko déglu nga waxi Ndeye Khady Ndiaye déglu nga ñaari version yi. waaw bi ma la ko waxee léegi matul weer maa tëdd ci fajar gi sunu borom wan ma ko man la nabaaniyal xabir xamal na ma am na jigéen ñu jug di pexeel Sonko ak i góor. am na ay góor ñu nekk ci seen biir. waaye Ndeye Khady Ndiaye moo téye woon kaamil bi waat. seetal Ousmane. tey moo ko bëgg a dugalaat. bu ciy dëgg. est-ce que juumul wala mu banque wala mu soxla xaalis. da nga jàpp ne day chantage. non xam nga politique bi moom yow it buur ñi ko jot a bañ ci ñi politique ñëpp genn wàll gi xam nga ne ay fen la ñuy wéttali. mais ni ñu ciy tudd ay gorom Macky Sall ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. waaw. loolu la ñuy wax. man déggu naa Adamo. déggu naa mais ci le fait que Ndeye Khady seetal Sonko ba mu set. wicc. bu amoon conseil. wala mu am tuuti taxaw seetlu man du ma ne tey dafa ñuul suba ma ne dafa weex àndul. est-ce que dossier mel ni wóor na ci jëmmam moom. mi ngi à danger wóorul. gënul ci moom sax su dul sax nit ñi ngay jàkkaar lool ak seeni pexe. ay missile yu bëree bëri da cee mën a xew. est-ce que xam nga ne chaque jour ma ne la. Sonko ak lu mënti xew. ak luñ ko mënti jiiñ ak lu mën a def ak lu mënta def. sunu borom may na ko képp ku pare pour toroxal ko yaa njëkk a torox. bu dee da ngaa nekk ci tànkam it yaa njëkk a weeru. ana ñi ko daan àtte ñaata nit a ci dee. ana ñi daan politique ak moom ñaata nit a ci dee. kon pexeel Sonko wóorul mais moom it Sonko dafa dëgër bopp dama ko alerté ko alerté waat. waaw wax nga bay bëgg a dee.
ñii ñëw di dem ñii yër di dem ñii wax di dem ma ne ko soo fegee ci kaso biñ lay pexeel wala après kaso nga am ñaan dëgg bañ faa yàgg réew mi mën nga koo jël mais soo ko deful xam nga tam alaaji buur sa yaram bu yàqoo man ma di la ñaanal di la gëmloo ni war ngaa mën a bañ a sangu war ngaa mën a bañ a def dara fi nga dëmmal baax na te dangay dem te fekk na mbir mi demeewul noonu dama lay nax xaayaan ku dégg séeréer Sonko guddi yi ñu toll dama ko ne woon tey nga gën a soxla sa yaay ndax façon guerre bu ne di nga ko gis guerre yi commencé na bëgg Sonko du tax ma sàmmloo ko lu ma gisul waaye bëgg Sonko it du tax ma dikk lu ma loo xamante ne yoruma ko du ma ko jox waaye nee naa ko duma la nax te duma la war te lu ma la dig dëgg la dëgg la nee naa ko gàllaaju kaso bi bu ma la ko defalee suul ko ci armeel yi nit mënu laa yóbbu ci kaso yow boo ci duggee nit mënul duggal dama ko koo giñal kay li gën a rëy xaaral ma jubbanti ko sax dama ko koo giñal li gën a rëy liñ koy jiiñ du deli xam nga li tax du deli li ciy deli ma di ko regretter di ko mu ko méttit lu ba fii ñu koy waxee muy jur ak ni mu neexe muy bakkan yi ci rot bu weesoo loolu liñ koy jiiñ li tax du deli dugg na fa dugg fa def na fa defu fa yàlla rek xam loolu sunu borom la leer Yuusufa xam nga Ndeye Khady Ndiaye lii muy def nii inna kayda kunna aziim pexe jigéen nu màgg la te lu yàgg la jigéen nag moo mën a taalum réew jigéen moo mën a defar réew jigéen moo mën a yëkkati réew mi bari ses dugg fi waaye jigéen moo mën a ndóolal am réewam ci tabaxi fen ndax bi ciy dëgg bi ciy fen ñun xamuñu ndax yaa ñu joxoon version be tey yaa ñu jox bi yaa joxaat version yow Ndeye Khady yaay kan ci ñun tu es qui waaw ah oui c'est vrai elle est qui elle est qui dans l'ensemble il y a combien de bâtonnets ah oui vraiment yow ñaata bâtonnet nga yow Ndeye Khady Ndiaye ci benn tey moom man moom tey am naa ak yow moom tey man moom may jiixi jaaxal nga laal de kon yow patriote nga non maanaam dama ko mën a waxee mooy génn ma ci sa politique wax nga ba yeew sa bopp non génn ma ci sa politique Ndeye Khady Ndiaye da lay koj de jeeg la de da lay koj de man gàtt saf mi jéeg musuma dëkk ba di ma daan dafa def armation kaay ma xamal la man ba may def armation Ndeye Khady Ndiaye juddoogul da lay koj de billaahi wallaahi taalaax buñ tase bu jaabaarloo weeg man ma defal ko bagage yéen ñaar rek ci mbedd maa ngi moom rek mu ne la jeeg baa ngi àll bu lëndëm ma ne ko jëlal sa pose soxna aada ma ne ko jeeg bu gàtt ngi nii te fere te fres te du fet da nga koy suqi lu mu la wax dëgg la naa ko suqi yu wér bu ma engagé wala lu ci pexe soxna aada fi may lu ci dul pexe Sonko dafa dëgër bopp alaaji buur génn naa jàkkaarloog ñoom jàkkaarloog ay mbokkam jàkkaarloog ay jegeñaaleem jàkkaarloog ñi ko bëgg te am na foo jaaroon ak ñoom it waaw devant moi waaw devant Dieu nee naa ko man nga nangu ñu gunge la ba pale ba nga naani café ma naan fa tee wàññeeku chaque jour la ma waxoon rek laay waxaat ni ko man nga nangu ma ñaanal la ba kaso bii doo ko yër gàllaaji kaso kenn comme na ma la ñaanale woon na leer de dana génn ci kàttanu yàlla te dërëm wokku la man maa fekkee ñool batiku tey jomaay mi ngi jëflanteeg moom mais dama ne la woon jomaay mii nga gis ay liggéey da ko sonal waaw wérut ku nekk ngi jëf ci moom kenn ku ci ne xam nga li tax Sonko mooy koo xamante ne reen bi dafa mel ne reenu kaane boo ko laalee rek da ngay yëg ay missile day wàcc ci sa kaw ay montagne di wàcc ci sa kaw mais gone gi dëgër bopp gone gi bu dëggaloon boppam ñu gunge ko ci ñaan yàlla lay xam ne réew mi bu ko neexee toog fi gérer ko dund ak réew mi nag ak defar ko man dama bëggoon Absa Faye première dame wala pour nga ñaanal Diomaye kan comme moo jiite réew mi kan man maa la waxoon Absa Faye sama xarit la déedéet waxoo moom kay ankañ man nee woon naa la ànduma ak Diomaye mais Absa Faye sama xarit waaw léegi bu ñu pour nga ñaanal ni la moom laa faral faruma ak ñaareel bi doon taman ñaareel laa ak sa faratuma ak moom dama ko bàyyi bu ñu pour nga ñaanal Diomaye nag sëñ Touba duma leen ñaanal mais ndax lan ñaari jeeg yooyu defal ma ci croix su ma neexoon nit duma far sëriñ laa ku dikk ma nax la neexal la lekk li nga yor defewu ma noonu li ñuy def Sonko moo la naqari déedéet man sama xol bii ak sama bët yi ñaar la kenn rek laa koy jox muy le ci kaw mu déggal ma sama big line bu góor bi nga xam moom laa bëgg a samp ci réew mi mu dëggal boppam jàkkaarloog sénégalais yi liggéey fi su liggéeyul normal nag man mi ko sampoon bu boobaa ci kàttanu yàlla dama koy geer mu génnaat ñun kuy liggéey rek la ñu ànd réew mi danoo sonn nga geer ko mu génnaat ñu jël Diomaye jox la ko nga ñaanal ko mu jàppale ko bul ma wax waxu Diomaye parce que yow lu la Diomaye def Diomaye pour lan li tax nga may wax waxu Diomaye di ma chargé Diomaye waaw mais Diomaye il est le président de la République riis biñ ma koy forcé damaa lànk te boobu jege naa ay nitam
man dërëm bi intéressé wu ma de dama bëgg réew mi changé. yow loolu Jomaay ñam nañ ko neexul nañ ñam Sonko ba xam bu Sonko neexul ñu bàyyi ko. yow lañ jëkkoo ngi Sonko ba topp ko askan wi nit ñi dañoo sonn xiif gaa ngi fi ndóol gaa ngi fi bekkoor gaa ngi fi ñu wéradee ngi fi. waaye loo gis bu ma xool man ci sama bopp rek. waaye loo gis Sonko boo xëyee yaa ngi nekk yaa ngi sol say jesner yu niin yaa ngi fekk soxnaar mi ngi sol ay morsom waaye ay soxlaam mi ngi koy faj ay sarsam mi ngi koy faj waaye ñeneen ñi ci des nag dans tout ça léegi ma laaj la am na ñoo xam dañuy xëy di ñaan ceeb ak dawlin ñu ngi ci dëkk bi waaw dëgg la moom dëgg la moom wax dëgg yàlla dëgg la de mais réew mi dafa metti léegi yow loolu neex ci Sonko ba nga topp ko lan la dama ko bëgg a essayer rek xool bu neexee ñu teg ko fi bu neexul jële ko fi un point ay moroomam Soxna man bëgg dem gis naa nga def benn vidéo bu ñàng sax yow góor ñi bu ñu nekkee ci ay problème yow la yow waaw maa ngi dégg yaa ngi essayé benn noob boo xam ne waaw ndaw si da koy jël dugal ko ci aana combalaan bëgg nga waxu coombalaan de takk ko ci ndiggam bëgg nga coombalaan de combalaan ñëpp ko bëgg nag góor bëggul combalaan lu muy bëgg bëgg nga femme de non góor bëggul aana combalaan lu muy bëgg yàlla baax na sama xel ñaaw na góor bëggul combalaan du bëgg moroomu góoram de man réel la réel hardcore man combalaan is combalaan ok mais non boobu non bu coombalaan bi soo gisee ma génne ko waaw du dara dafa am góor ñoo nga xam duñ toog seen kër duñ yendal duñu fanaana kaccet ma ci de yow mi ci ñetti jeeg te bëggoon a ñeenteel kaccet ma ci te ba tey yaa ngi sees non man am naa point réew mi bokk ngeen ci li ko yàq da ngay gis góor goo nga xam tey am ñetti jeeg budget plafonné mu yor téeméeri gel kii di ko laaj sa fa kii di ko laaj iPhone kii di ko laaj ni daa bëgg a jàll ci yoon kon réew mi kañ lañ koy lijjanti da nga ci gis sa bopp dégg naa mu ne ko naqum ginaar bu la ci coow fekkee danga yemul ci giñal naa la ko ci baaxu yàlla ne la boo reculé wulee ci kees sa ñuulaay bi day gën a yokk da ngay gën a la suñu borom nee na moom li mu gën a ragal ci àdduna jàmm bu koy def muy mooy yàlla mooy du ci séq ak séq xool lasasu sax bi kalaami xaa ci ay wax rek nit da ciy mooy xool bu njëkk rek suñu borom lala may deuxième xool bi dangaa njaaloo ba weng la bi kalaami la noo ko waxee léegi sax ay bi lu mu tudd dama ni wata lasasu dèjà bànni neexut a digal gis nga société bi li tax muy gën a metti buñ ko jiñ président yi rek fekk ponkolum góor mu yorul dara yor jeeg joo nga xamante ni seen ordonnance daa tege mënuñu koo jënd ñuy doxaan calme-toi ma génn fi noob yu wex xat yi da ngay dagg sa yaram sa deret génn ka boole koog moom te foog mu dugal ko ci aana combalaan raxas sa combalaan ba mu neex raxas say poqtaan ba mu neex fexe sa jëkkër naan ko looloo yeexul tëri ñuusal toog ci kër gi doo génn mais boobu soxor na de doo bouger beneen fas gi ñuy fas nga koy dugal ci sa yaama combalaan ba mu tooy nga jël ko taq loo wax la góor gi wax loo waxul wax yéen ñi koy nopploo yéen ñi koy noobloo dara def leen loolu fanaan rek laay bañ noobam day jàpp de ku ci balaa nga ci nopp sa jëkkër na nga ko xalaat yow de say jeeg barke Serigne Touba ku ci ñëw ma nopp la nga am jafe-jafe génn sa buntu ne garaawul waa góoru géwal yëpp buñ melee nii kon dañ leen war a rey man je m'en moque là moom booy dekki di nga ñaaw non problème mais dinaa lekk rek non déjà da nga ñëkk dañ ma fàtte ci bàmmele yow yàllaa ngi lay mugal fii ci àdduna te deewoo boo dema da nga jël sa xol bi daggate ko mu nekk ay coupon yu bëree bëri te sunu borom nee na maa jaxalallahu rajulu min xalbayni fil jawfi moom nee na benn xol rek la tabax ñaat laa ci yow damaa xam ñaata xol nga am 1000 morceaux cœur rouge ku ne nga jox morceau de cœur sama xol bi naqari na ci kan ci man ci yow yal na la yàlla soppi mais man yal na la yàlla yërëm mais Soxna yal na la yàlla defar man yaa ma sang ñi ñuy ji ñépp ay salon de beauté xaw ma foofu massage la suite beauté kii dem na fa ñaata yoon kon kii diine rey na ko diine baxal la diine dalaa rey diine dafa dagg sa cër yëpp bam jeex léegi li nga wax ni yal na la yàlla sàmm mën naa la ci porter plainte ak sëñ Touba boo ma plainte buñ ma woowee bu ma génnee dossier yi ki lay war a atte day dee pour délit de diffamation génneen ñu doxal kii defe naa ne gaañi xam nañ ko muy lu am solo ngóora saa buñ ko déggee ñu am problème ñaari soxna Ada yaa ma noonu dinañu am problème ndoxum siti wala ñu am problème prostate wala ñu am problème hémorroïde yow ñamal naa la ci déedéet boobu ñamaguma ko fii nga koy diw fan pàccat bi fii maanaam sa soxna muy buddeeku di gudd di dicc non fan loo boo jëlee sa Moussa Combala waaw nii lay def waaw ci diggante ñaari fii nga koy diw
ci diggante ñaari gulgul yi. waaw boo ko diwee fii sekk soxna si ah boo sekkee soxna si day gudd day dijj day màgg léegi barke Serigne Touba xanaa da yaa taay maa ngi ciy toj dëkk bi xam nga nee naa leen man xaalis laay liggéeyal waaw xale yu góor yi ci diaspora bi ñi ma koy jox waaye rek keroog maa ngi leen koy jox waaye keroog nee na ma soxna daa mën a régler sama problème mais li ma jaaxal ci moom waaw muy dafa bëgg dama xaalis bëgg xaalis ragal gàcce mais gis nga Moussa Thiombala dama koy yokk ba mu gudd te dijj à la hauteur mais ci noonu kese te doon naan dara doo naan dara ah doo naan dara xam nga bëri na ñoo xam ne kajoor da leen di jàpp seen biir di ballonné waaw ñuy ngelawal di sonn ki nga xam ne biir bi day ngelawal ba pare di ballonné sol air pour mu tiim soxnaam sëy ci yàgg ci loolu lu jafe lay doon effectivement dëgg boobu la kajoor bi la dama koy faj ci 5 minutes jàngaray kajoor sungu su ndaw laa lay jox nga comp ko def ko ci meew wala café nga naan ko nga tàqali ko moom 5 minutes kajoor ñu bëree moo leen indil télé moo leen indil ñu yoom moo leen indil xola seeni lasper wàcc mënatul tiim mo xam koy jëlee secret bis bu ne secret yee garaaw bis bu ne boo dajee beneen paquet ba ma la jeex na nga daj beneen paquet waaw beneen nopp bi nga xam ne sa jabar du la mooy te sa jëkkër du la mooy loolu da baax na ci tukkikat yi fi bàyyi ay soxna gere su till lay àndal ñu bind ci liñ ciy bind jox la ko nga toqal ko sa aana jaay sëy ak sa borom kër mu dem nga dem fukki at mën na la fee bàyyi sécuriser nga ko bu dee ko góor ki ba ay waay yàllam dootul jug dugg ci kenn te nag bu taqee sax ñaareel day am problème ñaareel yi may leen sax xam nga li tax muy am problème bu li muy ñam fii muy neex bu ko ñamee fee day mel dañ ko eau de javel